jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax amaat mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen tey ji nag ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci kër Mbaye Fall quartier élevage li nga xam ne moo fi yëkkatu suñu ay tànk nag nekk lu doy waar ndax ñax bi ngeen di seen sama ginnaaw mën naa ne ay kër sax ñam ñoo ko wër waaye lu doy waar moom moo fi xew ndax ay yeew moom moo ci nekk gannaaw ni nga xamante ni moo di askan bi nga xam ne ñooy yeewoo file ba ñu ko gisee sapeur nag ñëw na fi yeew bi nag yàgg na fi lool ndax jot na fi am ay li nga xamante ni moo di ay doom mën naa ne nekkul ay yeew kese ñoo nekk ci biir waaye ay jaan ay bar lépp a ngi si biir te ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewoo tamit yor seen i ay njaboot fi mu nekk nii mën naa ne insécurité moom moo fi am kon ñu tax ñun waa Wassare ñu daal di déplacé wu ñëw seet si askan bi nga xam ne ñoom ñoo fi yeewoo daal di leen waxtaan ak ñoom ngir kilifa yi aussi bu nekkee ñu ngi seetaan ñu daal di leen jàppale bu baax a baax ndax ñax mi nga xamante ni moom moo fi nekk daal di fiy jóge ndax ñoom aussi ay xale yu ndaw la ñu yor te comme li may wax saa su nekk nag xale kenn mënu koo téye kon risque ak ñàkk xel mu dal la ñuy doxantoo jamono yi damay dugg ci biir rek gisee ak askan bi nga xam ne ñoo fi yeewoo daal di leen tàllal micro bu ko defee ñu daal di waxtaanee mbir mi ni mel. jërëjëf mbokk internet yi gannaaw loolu nag ñu ngi taxaw ak kenn koo xamante ni comme li ñu wax rek ñu ngi file ci kër Mbaye Fall ñu ngi taxaw ak kenn koo xam ne fi nga xamante ni fi la yeew bi génnoon ak këram moo daal di jàkkaarloo dama koy nuyu rek bu ko defee mu ñëwal ci mbir yi naka la demee maman ñu ngi lay nuyu. waaw soxna si ñoo ngi lay fay di la gërëm bu baax ci sa taxawaay parce que fii biñ fi nekkee léegi yàgg na man Awa laa tudd waaw yàgg na vraiment te dañu fi dund risque boo xam ne ñàkk pexe rek moo ñu fi bàyyi ñuy woo nag état bi mu ñëw dimbali ñu parce que yeew bi fii la nekk sama doom yi fii la ñuy fo ci ndox yi waaw fii la ñuy fo amuñu feneen fii la ñu am nañ ñu dimbale comme ñu ngi woote set setal ak defar yeew bi mi ngi fii te yeew bu mag la am na fi ay doom. am na fi ay doom fii bañ naa ko ba kenn du ma fi fekk sax kenn du ma fi seet parce que fii kenn du fi xuus du fi ñëw te ñu ngi fi nekk vraiment nekkee fii fitna lañ fi nekkee nañuy woon ak képp ku ndimbale ak ku bëgg lu set ak ku bëgg lu baax nañu ñëw jàppale ñu fii. depuis kañ ngeen nemmeeku de yeew bi mu ngi fi ak ay doomam. fii mat na fii ak daanaka 1 mois ci ginnaaw ñu ngi ko nemmeeku fii vraiment kenn ñemeetu fee jaar moom fii moom ñun ñi nga xam ne sax ñu fee bañ a jaar rek ñoo fi jaar waaw. ndax yeew bi kese moom moo fi nekk wala am na yeneen yoo xamante ni ñu ngi si biir fi nga xam ne fi ngeen jàkkaarloo. am na un jour bar laa wax ay bar ñu ngi fi dugg nañ ba ci sama biir kër sama doom yi di yuuxoo bar bu mag sax dugg na fii waaw loolu moom am na fi lu ne daal moom dañ koy gis fii ay bar ak kii am na du ma fàttee tur bi xamatuma tur bi nu mu tudd mës na génn fii façon loo xalaat daal moom mi ngi fii moom wóorul waaw. depuis kañ yéen a ngi fi dëkkandoo ak ñax yeeg yooyu. waaw fii am nañ fi 2 ans. 2 ans waaw am nañ fi 2 ans. d'accord est-ce que tamit du risque ci benn côté ngeen dëkk ak ay yeew ak ay bar ay jaan aussi mën na nekk ci biir kenn xamul. ñàkk pexe rek mooy li ma la wax ñàkk pexe rek ku amoon pexe da nga dëkk fu baax mais fii ñun ñàkk pexe rek moo ñu fi bàyyi vraiment buñ sañoon daal moom ñu dimbale ñu xool defaral ñu fii mu am sécurité ñu mën a dëkk comme amuñu feneen lu yaa seer na xam nga yaa ma gën a xam waaw. ndax yeew bi nga xam ne moo fi nekk dafay faral di génn si biir fi mu nekk wala. moom mi ngi ci biir moom ndax ñun xam nga yàgg nañ fi te seetluwuñu ko mais benn góor moo duggoon di saw gis ko fi ñu ko gisee nag ci la ko photo wooñu ñun ñëpp ñu ñëw waaw. ñu gis ko waaw chauffeur ñëw na mais ñemewul risque dugg nee na waaw mais wóorul te fii nawet bu la fi fekkee boo fi ñëwoon mu taw dëgg da ngay xuus ba ndox mi yem ci sa digg bi te xam nga ndox nawet jaan dafa bëgg ndox mun na dugg ci biir nga jàll mu la mësu la waaw dañuy woote nag balaa leneen a am na ñu ñëw dimbale loolu daal la ñuy. d'accord ndax boobaak léegi maire wala ñenn ci kilifa yi ñëw nañ fi ngir xool leen wala ñu nemmeeku si leen. man de gisuma fi kenn vraiment man mi jàkkaarloo ñax mi gisuma fi kenn ku fi taxaw di wax waxi loolu waaw loolu moo am. lan moo tax aussi ngeen dëkk fi ba léegi ak li nga xamante ni moo nekk risque ngeen yor ay njaboot yu sew aussi. mooy li ma la wax rek ñàkk pexe lu yaa cher na tey boo fi doon jógee di wuti feneen dinañ la laaj 3 mois caution. waaw te wax dëgg yàlla boo dee borom njaboot te doole demeewul noonu mënoo ko da ngay risqué rek ak nekk si boo tëddee doo nelaw waaw loolu donc lañ fi nekkee. xale yi kenn mënu leen a téye moom kay dañuy teg dénk suñu bopp yàlla rek mais xale yi moom tout le temps ñu ngi jàll ko guddi sax dañuy xuus dem ndax mënoo bañ a génn waaw. amoon message booy lancé jëmale ko ci autorité yi tey ban message lay doon. ñun daal ñu ngi ñaan ñu ñëw fii ci élevage bi. ñu ñëw daal dégager ñu ñax mi bu ñu amee luñ fi war a def bu dee ñoo ko moom ñu def ko fi bu ko defee ñax mi tànk génn fi moom lu ne mën na fi tuxkatu yàmba ak ñëpp fii la ñuy fréquenté da ngay gis góor xuus ba ci biir dugg doo xam lu muy def ci biir ñax mi
waaw léeg-léeg am na un jour sama dëkkandoo bi doomam bi la am ku góor ku génne ci ñax mi téye ci loxo bi nar koo yóbbu suñu génnul woon xale boobu dañ koy sànq te fii dafa wéet gis nga xam nga fii moom gisoo fi kenn xamuñu ko mooy pëlu awsa yooyu di jaay ay garab waaw ñoo nar téye woon loxo xale yu ndaw yi daal ñoo yuuxu ñu génn mu ne xaw ma da doon bëgg a dem moo tax mu jàpp ko te kooku dafa amoon intention pour yóbbu ko voilà. kon daal nekkul yeew yi kese mais agresseurs yi tamit ñu ngi fi. fii lu ne ngi fi fii moom lépp loo xalaat rek mi ngi fii waaw kuy def lu bon fii nga koy defee waaw kuy këpp sa mbalit fii nga koy këppe waaw mais nag li ko gën a yokk nag yeewu moom leneen la waaw. merci beaucoup. ok merci jërëjëf ñu ngi lay sant di la jaajëfal bu baax. maman maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Mbaye Fall. Mbayang Fall nga bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo gis li nga xam ne moo fi génnoon muy yeew bi ndax mën nga ñëwalaatal ci mbir yi exactement naka la demee woon. waaye yow mi de man damaa xëy di bale wis ndox ba pare ma dégg lu yëngu pour man sax nit kuñ agressé ba tëmbal ko ci biir élevage bi ma lal ba pare ba takk rude yi ba pare bi ma takkee rude yi ba pare ma ne xaaral ma xool ba xam bu dee nit koo xam dañ koo agressé ba sànni ko ci biir ma woote ñu dimbali ko ni ma yëre ma séen ko mu leemu ma ñëw woo sama doom bi di ko kaay xoolal ma lii daa mel ne am yeew la mu ñëw bi mu ñëwee mu xool ko dama yaay lii am yeew la dama woo Pàccaam mooy paa bi dëkk ci kër gi mu ngeen pare ngeen dem fa Pàccaam ñëw bi ñëwee mu xool koy ni ma am yeew la mu woowaa sappoot mu jox ko beneen numéro bi mu ko jox mu ne ko wootee ci numéro boobu ki mu jot mu ne ko paa ñu ngi lay rappelé waat ñëwuñu ba mu am 4 fan suñu dëkkandoo bi am ñoom xam ñuy liggéey sappoot mu woo leen ñu ñëw mu ne ko lii ñun buñ ko yëgoon ca tàng-tàng mu joxe waat numéro boobu Pàccaam ne ko numéro bii nga joxe ci lañ woote woon ñu ne ñu ngi rappelé waat te gis ñu leen. kon jour bi nga xamante ni yeew bi génn na ci ngeen woo sappoor waaye ñoom ñëwuñu réagiruñu aussi. biñ leen wooyee fii lañ toog paa bi toog woo ko mu ne ko ñu ngi lay mu ne ko paa maa ngi lay rappelé waat déggaatuñ ko sama doom bi xëy liggéey woo na ma 3 yoon dama yaay ndax ñëwul ma ne ko kenn ñëwul paa bi toog di dégloo kenn ñëwul ay 6 heures 7 heures man heure yooyu laay lal ci laay jaay ndékki boo ci mbaar mi ne boo sëppoo noonu foofu laa dégg foofu la leem woon ndekete boobu benn muus la yor ma ne ko muus la yor foofu. ndax dafay faral di génn wala c'est la première fois mu fiy génn. ay bardaal bi am mbët ay kii jaan léeg-léeg ñu ne gis nañ fi jaan waaw. naka ngeen koy dundee yéen aussi ngeen nekk fi nekk ak seen ay njaboot. jaaxle rek ma ne ko jaaxle rek xam nga ni njaboot moom boo déggee ñun luy gaañu nekk na fa xam nga ni sa doom bu génne saw fi du dal xale yet boo gisee xale yi bëgg a liir nga tere ko fii ne ni ñoom woote nañ wàllu waaye kenn wàllu seegul ma ne ku ñëw ak sa wax dem. depuis booba ak léegi maire ñëwu fi benn autorité aussi ñëwu fi ngir seet si leen. du kenn ku fi ñëw kenn ñëw comme nii rek ñëw wax dem comme ni ngeen def ni ñëw wax dem waaye keneen amul keneen ku fi taxawaata ko. kon daal booba ak léegi ci njàqare ngeen di dundee. ci njàqare la ñuy dund du kenn ku fi taxawaat nag comme nii rek ñëw dem ku ñëw daal wax ñu wax ñun wax nañoo wax ba nurootuñ ñu te dara saafara wu ci. ñun biñ fi dëkkee yàgg na ma ne ko biñ fi dëkk yàgg na booba xanaa xale bi nga xam ne fii la juddoo ku ko may jëkkër mu sëy ñun bi ñuy dëkk fi ay guye fi nekk ak ay ñax booba amul ndox amul courant. war nga boo déggee dara nga bàyyi loo jàppoon nga ñëw xool ba xam ni kii lan mooy problème waaye du kenn nag du mairie du kenn ñun biñ dëkkee fii ak léegi waa mairie gisaguma lu ñu fi def fii defuñu fi dara nag sama baat ragaluma ci waa mairie defuñu fi dara. tey boo amoon message booy lancé jëmale ko ci son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme set setal la woote tey ak li nga xamante ni yéen a ngi koy dund ci ay jafe-jafe ay yeew ay ndox yu salteek yooyu tey ban message lay doon. xanaa ñu dimbale ñu rek jële fi salte yi ndox yi salte yi yëpp ñu jëlee ñu ko fi ba boo jógee sa tànk ñemee dem ma ne ko boo jógee sa tànk ñemee dem waaye ñax mi nga xam ne mi ngi nii ñun bañ fi dëkkee kenn xamul ñaata at ba tey ñax mi ni meloon a ngi nii dara sensé wu fi lu fi sëkku ñun ñooy suñu borom kër yi ñooy jënd oto suuf sëkk buñ sëkkee bu ko defee bu tawee ndox mi doo am nga am foo jaar fii du dara luñ fi def kenn du kenn nag waaw. yeew maa ngi ci biir ndox mi Baye Jaan bi woone ñëw na fi bi mu ñëwee fekk ndox mi dafa ratax mu ne fii dafa am ban mu ne yeew mi nag soriwul fii nee na bu ñu wàññi woon ndox mi moom bu ñëwee dana ko mën a génne waaye nag sapeur duggul
dugguñu fi ñu taxaw seen oto bi heure yi net lañ fi ñëw fi ñu taxaw ni passé wuñ ko naan buñ ko yëgoon ca tàng-tàng fekk woo nañ leen ma ne ko woo nañ leen waaw ok jërëjëf ma ko jërëjëf. maa ngi leen fay. tur bi naka la kenn man Alé Thiam laa tudd. d'accord papa Ali Papa Alé Thiam. tey ñu ñëw seet si leen gannaaw information bi nga xam ne daal dinañu koy jot ci yow bi nga xamante ni moom moo fi génnoon. yow aussi ñu ñëw gannaaw ba ñu ñëwee ñu ne yaa fa nekkoon yaa jot a am sax li nga xamante ni moo di image yi. ndax mën nga ñëw laatal tuuti rek ci fee yi naka la demee. waaw mën naa ci dellu si waat incha allah te am yaakaar nag ne xëy na cette fois-ci ce sera la bonne parce que pas mal ci ay rajo ay site ñëw nañ fi jël nañu information yi am nañu image yi mais jusqu'à présent dara avancé wul daal parce que reptile bi mu ngi toujours fi te gis nga xoolal xale yi xam nga ñii reptile bi ma gis fii pour mu jël ci ñii masse gi du dara ci moom parce que volume am boo gisee volume bi ci image yi nga xam ne du lu ndaw donc fajaru samedi la soxna si jaay fële ndekki moo ko gis ñoo wax ma woo ma déplacé wu bi ma ñëwee fekk ko fi mu ngi jàpp benn muus ma tiim ko filmer ko bon film boobu nag moo viral de sorte que ñu bare jot nañ ci fi mu nekk nii en tout cas li ma ci mën a wax daal mooy reptile bu mag la te c'est dangereux pour les riverains te bu ngeen xoolee miiru élevage bi fi mu nekk ci biir ak habitation yi bu matee 50 mètres au plus ci la yem te fi mu nekkoon à moins de 15 centimètres il y a une femme qui était là-bas buy jaay ndekki dafa lay xëy tous les jours finalement dafa mujjee abandonné place boobu ndax li nekk foofu te wóorul daal te ñun lii ñu gis nii ba filmer ko est-ce que benn rek la fi est-ce que nekku fa ak njabootam est-ce que yeneen yu toll ni moom wala yu ko ëpp nekku fa on ne sait pas fii daal li ko mën a li ñu am yaakaar ne moo ko mën a régler mooy andi fii lu dindi garab yi fi nekk évacuer ndox mi au moins mu am visibilité ku ñëw bëgg ko xool mën a xam lu fi nekk ak naka la yan pexe la ñuy def pour mën ko fi jële parce que nag man mi ko tiim filmer ko li ma gis du lu ndaw non te ku gis image yi di nga xam ne lii du lu ndaw c'est un gros serpent en tout cas il y a des risques pour les riverains tout ce que nous voulons mooy une intervention rapide pour mën ko fi dégager de sorte que ñun ñu mën a am quiétude. ndax bi ngeen ko gisee woo ngeen sapeur. woo naa à la minute laa woo sapeur pompier yi. j'ai appelé le 18. ñoom ñoo ma répercuté numéro wu sapeur pompier wu zone franche bi. ma woo leen am ku ma jot. wax ak moom. mu ne ma waaw bon dinañ fi envoyé wala dinañ la rappeler ainsi de suite. ma toog quelque 15-20 minutes delluwaat dem xool jaan bi ñoo fekk ko mu dem. fekk naa ko mu déplacé wu. je suis resté pendant 31 heures de temps kenn woowu kenn waxul dara j'ai jugé nécessaire ne pas le rappeler. parce que boo leen wooyee bu ñu ñëwee loo leen di wax. fekk na jaan bi dem na. c'était le samedi matin. le dimanche est passé. ba le lundi matin aux environs de midi. la fi benn équipe bu sapeurs-pompiers ñëw. ñu ñëwee interpellé ma man leen lan la ku leen woo ñu ne ma benn femme bu dëkk fii ci koñ bi moo leen woo. xam naa femme bi moom it elle était informée bon xaaral mu woo sapeur yi woo leen. moment boobu am na ñu ñëw man leen mais li ngeen di seet nekkatu fi il n'est pas là mu ngi fii ci biir mi ngi ci biir ndox mi nag. mais fan ak yan moyens ñoo koy génn. ñoom moo di que ne vraiment ñun amuñu benn. léegi daal dañ lay bàyyee numéro téléphone bi rek boo ko gisaatee après nga woowaat ñu. voilà on sait 2 jours après la mairie yi ñëw nañ fi envoyé nañ fi ay nit ci le surlendemain benn équipe bu ay gars yu nekk environnement ñëw nañ fi bon ñi daal ñu ngi ñëw di informer wu di dem mais toujours ça reste sans suite. waaw voilà taxawaay bi ci war a am daal wax dëgg yàlla amu ci.
bon je ne sais pas nag peut-être que c'est un manque d'information je sais pas. kon daal jamono yi yéen ñi nga xam ne yéen a fi yeewoo ci risque ngeen di yeewoo. voilà ci risque la ñuy yeewoo pour te dire vrai man damay tëdd ba guddi bon peut-être xëy na man sama kër tëju na mais c'est pas sûr daal. du lu wóor a dëkkandoo ay nit daal. parce que nit ak yeew. seen dëkkandoo mënul yomb daal. d'accord c'est la première fois mu fi génn ndax wala mos na fi génn. enfin man moom c'est la première fois ma gis ko. mosuma ko fi dégg. ay jaan nag moom léeg-léeg moo am na ay bar bon yooyu reptiles yooyu ñoom am nañ fii parce que ñoom yàgg nañ fi parce que fii àll la woon. fii kiiwu terrain eaux et forêt la. ministère des eaux et forêts ñoo moom terrain bi à un moment lañ ko mujjee dagg peut-être xaw ma naka la demee daal en tout cas nañ ko mujjee dagg daal def ko ay lotissement am na ci ay nit yu dëkk ci biir te terrain bi fii ñu gis yeew bi école yi nekk fii ba ci CM ba ñoom ñëpp fii la ñuy defee EPS terrain bi xale yëpp foofu la ñuy defee EPS xale yi xam nga xale rek ak bu ñuy foo du ñu am conscience que ne fii am na danger wala yooyu daal mën nañoo xale yi foofu la ñuy footballé terrain football la mais fii terrain bi jeexee dafa am benn gis ngeen nu mu mel benn découpage benn zone boo xam ne ay garab yu tuuti ñoo fa nekk ndoxu nawetu daaw bi mu ngi foofu ba léegi voilà le problème est là. On espère que na xëy na peut-être avec ce reportage là ñi ci war a jot buñ ci jotee le nécessaire sera fait. d'accord naka ngeen koy dundee jamono yi ndax mënu leen a même bu fekkee yéen mag ñi toog ngeen ci biir kër gi sax xale yi kenn mënu leen a aaye ci ñu génn ci buntu kër gi te gis nañ sax ñun avant ñoo dugg si jafe-jafe yi même bu nekkul yeew bi tamit ndox bu salte bi nga xamante ni mu ngi ci yoon yeeg yoon. difficilement. difficulté boobu ngeen am pour accéder fii ñun bu ñu bëggee génn difficilement la ñuy boole ko xale yi nag comme li nga wax mooy dëgg xale mag mën nañ ko téye mais xale kenn mënu ko téye donc nga xool stress boobu peut-être ñun góor ñi mën nañ ko dékku mais jigéen ñi problème la ci ñoom surtout ñu yore ay doom yu ndaw problème la ñu te xool xale xoolal maas gi quartier populaire la. xale yi ci mbedd yi la ñu dëkk bon y a rien à faire en tout cas on vit ñu ngi dund ak stress boobu daal. waaw avant sapeur bi fi ñëwoon woowu leen ñeneen tamit ñoo xamante ni maanaam ñu dugg ay jaan wala leneen ñu ñëw xoolal leen. am na fi ñu fi ñëw am nañ gars yi nekk Thiès ñëw nañ fi gars yi Louga jaan yi nekk Thiès ñëw nañ fi damay fàtte xale bi naka la tuddati maa ngi numéro téléphone am sax mais moom tamit bi mu ñëwee yéeg na ci kaw mur bi mais xam nga wàcc ci biir ndox buñ la ne yeew moo fa nekk. C'est pas facile ce n'est pas facile bu doon lu nekk ci biti la ñu yan ak moom xëy na peut-être mën nañu am xam-xamul jat ko wala def seeni mbir daal ba mën a accéder ci moom mais lu nekk ci biir ndox te xamoo ndax benn la xamoo ndax ñaar la xamuloo daal xamuloo ban côté la nekk dugg na ci bi yëg na ci kaw mur bi tiim ko dugg na ci élevage bi wiiri de l'autre côté mais finalement moom tamit il n'a pu rien faire voilà. tey bu ngeen amoon message bi ngeen di lancé jëmale ko son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme setal la woote te aussi soxla ngeen li ni mel ban message lay soxla nañ ko ak fu mu munti dem fii la soxla si ëppee parce que yi muy nettoyé yëpp xëy na ay pën ak ay mbalit ak moo nekk ci biir ñun yeew la ñu nekkal te xamuñu ndax benn la xamuñu ndax ñaar la kon lu mu def feneen rek fii la gën a yeeloo on en a vraiment besoin voilà xanaa di leen remercier parce que effort bi ngeen def ba ñëw ba fii peut-être que ne ñu ngi ñaan yàlla mu apporter quelque chose di leen ñaanal yàlla seen liggéey barkeel de sorte que li ngeen ci bëgg lépp sunu borom defal leen ko parce que yéen ñëpp sunu njaboot ngeen bokk te ay xale ngeen yal na yàlla defal leen jàmm defal ko mbal. ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. d'accord tey ñu seet si leen file ci kër Mbaye Fall gannaaw li nga xamante ni moom moo fi am muy yeew bi nga xam ne génnoon na fi ak jaan yeeg yooyu yow aussi sa kër nekk juste ci kanamu li nga xamante ni moo di ñax mi lan nga ñu mën a wax comme ay information. waaw man de li ma mën a wax comme information mooy xam nga ñun dañu nekk face ak ñax mi ñu jël ko nag def ko dépôt daal bu ñu amee ay ordures yooyu fii la ñuy ñëw sànni tuur ko fi surtout nag ñu gën a sonal mooy borom saret yi ku ci am sa salte boo ñëwee fii ngay sotti
ku si am sa xar yu dee yooyu fii ngay ñëw sotti ko fi muy xeeñ sonal ñu yooyi sama xale yëpp feebar nañu ba pare fii xale yi nga xamante ne dañuy ñëw sàcc kii bi boo comme ni nga installé sa kër defar installé sa kii fiilu courant yi pour courant dañuy ñëw buddi yëpp bu ñëwee fii mooy doon seen taalukaay waaw dañ ñoo sonal bay bëgg a dee borom sareeti boo waxee ñu génne seeni paaka indi la histoire fii pare pour dóor la borom sareeti daal man ñoo ma gën a sonal fii borom sareeti daal lu ñu am fii lañ koy déposé fii dañuy bàyyi fële ba mel ne daal ko may provoqué man sax mënu ma comprendre lan la en fait parce que du ñu bàyyi xanaa fee mbalit bi ci kanam ñëw ba fii di ko fi sotti te man wax dëgg yàlla jaboot laa bëgguma ay histoire yooyu dañ nekk jaboot yoo xamante ne soo waxee ñu génn la ay paakaak yooyu et tout óorul te man doxuma ci yooyu dem naa nag gendarmerie déposé naa foofu sama plainte contre X parce que ñoom bu ñu ñëwee déposé ba pare bu ñu la wanee ginnaaw doo xam exactement doo leen mën a identifier parce que dañ lay wan ginnaaw moo tax waaw da ngay def face ak ñoom nii sax soo génnee fekk avancé nañu dem nañu keroog buuju maa ni sax ñoo mujjee naan ma borom saret yi la ak xale yi football fii dama aw nañu nii man dama sonn damaa wax bay bëgg a dee dem naa mairie déclaré ko fa ñu waa mairie sax tey sànq rek lañ fi jóge tey si suba ñoom it def nañ ci li ñu mën yëpp mais nag mënuñoo toog fii chaque jour di surveiller fii mënuñu ko ñu ngi leen doon demandé sax pour ñu defal ñu fi benn poubelle bu mag waa teg ko fële waa pour ñu ko fay di def dépôt yi foofu pour ñu mën a am jàmm boog tuuti fii waaw. bi ma demee mairie daal waa mairie ñëw nañ fi def nañ fi 2 jours wax dëgg yàlla seen matériel yi sax ñu ngi fii sama kër yóbbooguñ ko bi ñuy ramassé nañu ordures yu nekk fii yëpp ramassé yëpp 2 jours ñu ngi fi nekk di bale di defar wax dëgg yàlla bi ñu paree borom sareet fële la ñuy toll di xool bu ñuy paree rek ñëw nañu daal di sotti xool fii sa ginnaaw waaw lii moom dafa xeej kenn mënul nooyi man sama kër gi mënu ma koo defar dama réccu sax lu fi doon dëkkee booy xool da ngay dem ba am naa fi 4 ans mais nii laa dëkkee ak ñoom bi ma fiy door a ñëw daal 2020 bi may door a ñëw la Ablaye Pouy la ñëwoon béy fii yëpp wax dëgg yàlla damay wax rek te yàlla tax xale yi du fi football boobu sax la tane woon parce que boobu footballeur yi doon ñëw di surveiller fii ku fi bëgg a déposer say ordures ñu jaay la seet bakkan moo taxoon mu kii mais depuis loolu ba léegi nii gisaatuma dara waaw. à part mbalit bi nga xamante ni borom sareet yi ñu ngi ko fiy déposer aussi jaan yeeg yeew yi nga xamante ni ñu ngi nekk fii est-ce que tamit wóor na ak seen doom yi. loolu koy óorul ñun koy nekkuñu en sécurité waaw bu fekkee dañuy wax rek. franchement parler nekkuñu en sécurité ay jaboot lañu ay samay doom ak doomu jàmbur yi fii la ñuy nekk di football te óorul te xale rek la des fois dañuy avancer ba nële wala ba nee sa ginnaaw dañuy dugg sax foofu te foofu fii lañ def fa la yeew bi nekk waaw te yeew ba xam nga def na fi ay année dégg nga waaw bari tamit noonu la ñu sonalee fii la ñuy jaar nii ngay gisee bari di romb di dem ak a ñëw waaw yooyu yëpp daal mi ngi fi lu ñu fi wax rek mi ngi fi ndaxte fii gis nga ñax yi fi nekk ak ni mu mel waaw moo tax loo xalaat rek mi ngi fi rek mën na fee nekk waaw. d'accord seen bëgg-bëgg exactement lan la. xanaa ñu defaral ñu fi ba mu set wecc defaral ñu fii ba mu set wecc ba lii nga fii gis ni yëpp mu jóge fi ñu tegal ñu benn poubelle fële boog au moins ku am sa mbalit nga dem sotti ji ko foofu bu oto bi ñëwee jël ko te ñax mi tamit ñu dindil ñu ko fi ndax yeew bi yi ñuy wax ak jaan yi mu mën fee jóge bu ko defee suñu xel dal suñu doom yi mën a nekk fii di football fii daal moom wax dëgg yàlla laaj na defar bu baax waaw defaraat. waaw merci beaucoup. sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. tur bi naka la. Pape Talla la. d'accord Pape Talla yéen aussi ngeen nekk jeunes yi nga xamante ni chaque jour yéenay nekk ci terrain bi di football gannaaw li nga xamante ni jot nañu ko ci information yeew yi nga xamante ni ñu ngi fi ak yeneen nga xam ne yéen a ngi dëkkandoo ak ñoom lan nga ñu mën a wax ak jafe-jafe yi ngeen di dund jamono ji lan la. waaw fii métti na trop ndaxte ñun fii la ñuy entraîner si terrain bi fii yàgg nañ fi ça fait des années ñi ngi fii di entraîner yaa ngi dégg mais dañoo dégg fan yi passé ñun gisuñ ko nag mais dañoo dégg ñu naan ñu fii am na yeew yaa ngi comprendre gis nañ vidéo yi et tout fii ay xale fii nekk xale yu ndaw yaa ngi comprendre wóorul ndaxte luy dem bay laxasu ay muus ak xañ moom mën a laxasu nit yaa ngi comprendre moo tax gars yi nañ si jug quoi ñoom monsieur le maire Abdou Karim Sall dafa war a ñëw rabaske fii yëpp comme que fii jeunes yi lañ ko may fii chaque jour dañ fiy tur mbali ñun dañuy ñëw fii di football borom sareet yi yaa ngi comprendre ñun mënuñ leen téye dañuy ñëw fii la ñuy këpp mbalit yi yaa ngi gis fële na le fa la ñuy këpp mbalit yi ñun mënuñ si dara léegi yow le fait que bu monsieur le maire ñëwee defar fii nii yëpp dootuñ am opportunité pour këppati fi mbalit
buñ rabaskee fii même yeew yi sax même bu fi jaan amee wala dara buñ defaree fii ba mu set fii nii gëw ma fii nii dara amati fi ñu woo kii sapeur def seen liggéey ñu ñëw génnee affaire yeeg yooyu fan yi ah je sais pas nag ndax kii yaay boobu nee na maire yi ñëwoon na fi kii nii defar fii normalement war naa dégg kii bi war naa dégg rumeur yi et tout voilà loolu. bien sûr ñun dañuy entraîner laa lay wax ba ñàkk nii taxaw nii am booy lakk fii ay përëm ak ñi di lakk fii ay darkase xam nga saxaar soosu noonu pollution bi loolu arrangé wul joueurs yi baaxul si suñu santé aussi voilà. waaw nañ sóoraale rek ndax maire bi xam nañ ko bu baax ñun buñ fubalee fi ba pare mooy génnee fii ndox may ñu lépp et tout waaw gars yi nañ jugaat boog ñu defaral ñu fii monsieur le maire comme que terrain fii la ñu may ba sës si miir bi fële na la nañ ñu ko defaral comme benn yoon mu baax voilà benn yoon loolu ok waaw ok jaay